discours bi nga xamni tek nako ci xam xam tek ko ci actualité ñun ñi nga xamanteni dañuy jàngalé philosophie am ben branche bu ñu wax théologie politique en un moment boy déglu imam da ngay xamni ku geejju la ci xam xam machallah mu wax ci justice ci njub ci manduté lu yaato yaato lo xamanteni ñun ñi nga xamanteni dañuy politique daf ñu ci interpeller bu baaxa baax daf ñu ci yé daf ñu ci soñi bu baaxa baax ndax njub ak manduté ci lañu tabax société moy indi dal moy indi stabilité bu baax diko gëreum diko sante bu baaxa baax waye ma nuyu umma bi yépp bi ci réew mi ak bitim réew fuñu mënti nek rek nuyu umma bi yépp moy nuyu aduna yépp ñaanal aduna yépp fuñu mënti nek rek jamm ndax jamm mom am mom ci lepp xaj ñi nga xamantene amuñu ko askan yi ko amul peuple yi ko amul yalla na len ko yalla may yalla na len ko yalla may sécurité ma gëreum askanu sénégal gëreum nuyu dirigeant yu bess yi nga xamni sénégal mo len fal waye ma ñaanal len yalla dolel len ba yene juñu am ci réew mi yalla def dimbali len ci ma nuyu askanu ci ska yépp nga xamni yalla mom def na ma jité ko di sakku ñaan ci askanu ci yépp ba yene yu reuy projet yi nga xamanteni am nañ ko ci dëkk bi yalla dolel ñu ba ñu mëna matal projet yoyu imam wax na dëgg ndax té wax dëgg yalla élection yi mom mi ngi fété nañ ci suñu gannaaw Macky Sall nekkot fi fal nañu njit bu bess mu ngi tuddu Bassirou Diomaye Faye fal nañu tek nañu aussi gouvernement bu bess Ousmane Sonko premier ministre mo jité gouvernement bobu kon ñun ñëpp waaye buñ ne nañu dellu ci liggéey du gouvernement bi rek ak président de la République yaakaar na askan wi yëpp nag Sénégal parce que Sénégal nag moom li fi gën a partagé wu moom bokk na fi wax ak coow moom wax ak coow moom wax dëgg yàlla bu Coupe d'Afrique ñëwee yaakaar na ni ñun da nga xam football laneen lu ñëw noonu la et je pense que ni nag dëkk moom jëf moo koy tabax di maam Cheikh doon wax naa ba keroog yàlla fay jëf bàyyi wax je pense que ni wax boobu tant que inspiré wuñ ci ñu xam ne liggéey mooy jitu dinañu fal nag fal waaye fal tabaxul réew déedéet da ngay fal nit ngir mu liggéey liggéey boobu nag ñoom dañ leen cee war a soññi ba pare gunge leen ci jàppale leen ci waaw justice moom li ci sama benn sëriñ daara di le professeur Djibril Samb jàngal ma université Cheikh Anta Diop jàngal génération li mu wax ni nga baatu justice indépendante boobu ñuy wax mu ni taxawul xam nga lu taxaw juge indépendant ab justice mënta indépendant waaye nag ay juge mën nañoo indépendant nañu dimbali juge yi ñu indépendant je pense que foofu la liggéey bi war a gën a jëm waaw loo ci mën ci dégg gouvernement bi fi nekkoon dafa signé woon ay accord ak syndicat yi nga xam ne ñoo ne ci collectivité territoriale ngir seenu payoor ñu yokk ko ndax xam nga collectivité territoriale moom gëdd bi ñu leen war a jox dëgg ci réew mi joxuñu leen ko ci mais aussi travailleur collectivité territoriale gëdd biñ ko war a jox aussi joxuñ ca pourtant ñu mën seen liggéey la ñu am xereñ je donne simplement un petit exemple ngeen jël rek ni ñu xam seen liggéey ñun dañu am benn agent bu tudd Mbaye Ndiaye ci wàllu éclairage public liggéey bi ñu def yëpp moo koy coordonné bëri na agent yu nekk Sénélec wala ay problème ci électricité su amee moo ëpp xam-xam moo ëpp capacité waa agent Sénélec ci buñ la wanoon seen i bulletin de salaire doo ko mën a xoole je vous dis pourtant ci ay nit la ñu am xam-xam moo tax yaakaar naa ni li président de la république bi fi nekkoon ak premier ministre am jëloon décision pour ñu yokk payooru collectivité territoriale boobu yaakaar nañ ni lu ñu war a jëmmal la ñun maire yi daf ñuy arrangé ndax li tax mooy collectivité territoriale tey ji ku ko jiite foog nga def ay résultat foog nga am ay projet foog nga liggéey mais projet yooyu ñi la ciy jàppale mooy ay nit yu am xam-xam yu xam fu dëkk bi toll mais ñooñu foog nga fay leen fa nga wuti ay moyens moo tax yokk payoor googu ñun d' accord nañ ci yaakaar ñu nag président Bassirou Diomaye Faye le premier ministre Ousmane Sonko ak seen gouvernement dinañu dimbali ba xaalis bi ñu war a génne accompagné ko maire yi pour maire yi mën a yokk payoor gi donc loolu dinañ ko def ndax benn maire yi amul moyen yooyu il faut que état du Sénégal moom mi nga xam ne moo signé accord yooyu mu jël alal ju bëri jox ko maire yi pour ñu mën a fay xaalis boobu pour que grève yi jeex.